salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am njëriñ mbir mu am solo mbir moo xam ni suñu borom dogal na képp koo xam ne bëgg na ubbiku ak it bëgg képp ku muy jëflanteeg la mu waxanteeg moom kookee respecté ko ba noppi jëfee ko kii nag yemul ci ubbi ba noppi dafay dindi cat waaye nag day dindi lépp loo xam ne mooy wàllum gàllankoor ngoo xam ne mën na empêcher wala mën na xañ nit ki ay mbiram jëm kanam mag ñi nag daan nañ ko jëfandikoo ci anam bu bari daan nañ ci décanter situation wu nit ki waaye daan nañ taxit nit ki tey jii dootu dellu ginnaaw ba ilaa moment waaye danañ ci def it kaaraange ba nit ki lépp loo xam ne ma ngi koy mébét wala ma ngi koy song yàlla yombalal ko ba mujj gi daf koy jaaxal lool. lii nag bokk na ci secret yooyu nag bokk na ci secret yi nga xam ne dafa bëri njariñ lool si décanter situation ak yëkkati mbiru doomi aadama bi ba mu nekk ca kaw ca kanam te dellu ginnaaw du ci am. bu suñu borom dogalee nii ma ko expliqué ak nii ñu koy jëfandikoo nit ki respecté ko noonu mu jëfandikoo ko noonu incha allahu taala dana gis lu ko yéem lool ci wàllum yëkkateeku ak ay mbir yoo xam ne dafay jëm kanam rek waaye du dellu ginnaaw. bu fekkee nit ki tey jii ay noonam dañ ko commencé xañ wala dañoo commencé yàq deram comme ku doon jaay ñu doon sabooteeg njaay mi wala di ko jéem a waxal ni njaay mi baaxul mu jëfandikoo secret bi nii ma ko waxee incha allahu taala noonu yooyu ñooy wëlbateeku di ko doxal seen kéem kàttan ngir nit ñi sopp ab liggéeyam wala sopp am njaayam. yomb naa jëfandikoo nag su boo ko teewloo te bañ lépp loo xam ne tey jii ñoo ngi ko fiy joxe nit ki ñàkk ci a bàyyi teewlu kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax abonné like te bàyyi xel vidéo yi bu baax kon ñu àgg ci njàngale mi bisimilah. nit yi yàlla yi moom àjjana taxu leen a jóg ngërëmal yàlla rek leen tax a jóg moom taluñu àjjana kon nag xéwal gaa nga foofu xéwal gaa nga foofu waaw kon te du néegi du ci néegi foofee. salaamaaleykum YouTube ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen siyaar leen di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp tey nag lii ñu leen indil ma ngi dox si wàllum ubbiku wërsëg ak ki nga xam ne dafa bëgg ay mbiram di am ak jàppandal ba noppi it ay mbiram di am ak yombal lool. wala nit ki nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal yi muy dugg ak yi muy song ci mbiru àddunaam daf ciy gis ak dellu ginnaaw ne jëfandikoo secret bi ma fiy jàngale. bokk na ci secret yi nga xam ne mag ñi bokkoon na si yoo xam ne dafa daan nekk seen ginnaaw wanag te dafa bokkoon ci yi nga xam ne mag ñi dañ ko daan fonk lool di ko jëfandikoo saa suñuy doxi ji dara wala seen wërsëg commencé gis ci ak dellu ginnaaw wala alal tëw a taxaw seen loxo wala ñuy jaay dara wala ñuy liggéey dara bëgg ci ak yokkute. li ma waxoon laay waxaat rek sangati lépp loo leen ci gis ci àdduna nit ñi mën na koo jëfandikoo amul njariñ moo xam internet wala foo ko mën a gis ak jëlal nga jariñoo kon nag abonné leen like vidéo bàyyi leen ci xel bu baax a baax kon ñu agsi si njàngale mi. kii tey da ngay wut ñaari sunguf yi képp tey moom mooy secret bi da ngay wut sunguf si muy sungufu xoos sunguf su doy waar la nag muy sungufu xoos boo amee sungufu xoos ba noppi nga wut sunguf si muy sungufu rat. waaw sunguf su doy waar la mooy xobu rat kii nag xasu xoos la kii xobu rat waaw ñoom ñaar ñii képp mën nga see tukkalaat waaw lu doy waar la loo xam ne nit li ci wax rek am na lu mu baax waaw kon nag da ngay jël sa sungufu xoos nga def si sa ndabu sangat wut sa sungufu rat def si sa ndabu sangat kii nag mooy benn sangat goo xam ne maa ngi leen ko fi jàngal tey bu la neexee nga xooj ko bàyyi ko noonu bu la neexee heure booy sangu rek nga comp ci benn bu nekk boolee def si sa ndabu sangat yi nag li ci gën mooy ngeen koy def ci leket léegi nag su ko defee nga def ndox mu la soob nag baax na dégg nga ndox mi ajuwu mu naan am na xorom wala am na suukar kii ajuwu ko dégg nga ndax ñu am ñaar rek dañuy fonctionner waaye nag bokk na ci sangat yi nga xam ne am nañ bés kon loolu faa nga teewlu bu baax moo jox la bés ba nga xam bés yi nga koy jëfandikoo léegi nag bu ko defee lii mooy doon sangat gi nga xam ne moom ngay jëfandikoo ci wàllum ubbiku da ngay jël sungufu xoos ak sungufu rat boolee leen bu la neexee ñoom ñaar tey jii nga jël leen mélanger comme nga jël leen mélanger ci benn mbuus comme yaay booy yi ñoom ndeysaan yàlla day dogal du ñu mën a jël sunguf senn su nekk di denc fenn dañ koy bëgg a jël rek jënd nañ ci rat bi lu tollook ñeen fukk jënd si xoos bi ñeen fukk boolee ko ci benn mbuus jaxase mu jaxasoo heure bu ñu bëggee sànq rek daal di jël si luñ jaxase def ni jaxase ba mu jaxasoo dugg bañul nag duus bañu ko sangat gi bañul duus bañul di ko sangoo nekk am ngànt comme jigéen ku ci sangu
am ngànt wala seen doom yu jigéen ñi ki ci sangu it am ngànt nañ koy jëfandikoo seen bii nag li ko gën a tax a jub mooy yaay bu yi ak ñi nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal ay bind ko yooyu daf leen sonal wala li ñu bëgg lu gën a gàtt dañuy bëgg lu gàtt nga jox leen ko ñu dem jëfandikoo seen aajo faju ñu nekk ci yeneen seen bii ñu ñàkk temps moo leen tax a jub nee naa leen comme seen bële di xam-xam les grands secrets léegi fa laay dugal vidéo yu mag yi léegi nag vidéo yii nii mooy yi ma daan jàngale ñu xamoon ma ci maa ngi koy dugal ci seen bi di xam-xam TV kon abonné leen boo leen bëggee di fekke yeneen vidéo yi ñu ciy dugal te chaque jour incha allah dinaa jéem sama kéem kàttan léegi moom dama dul waxate dinaa def waaye dinaa jéem laay wax ndax léeg-léeg nga waaj suñ borom ne du sotti ndax temps bi duma ko may waaye comme yenn waxtu yi rek dinaa profité jël ci 10 minutes wala 20 minutes nit ñi may ma jéem a dugal vidéo dégg nga ci scène bi di ci jàngal ndax dige bor la dégg nga kon lii bokk na ci yi nga xam ne tey mën nga koo jëfandikoo kut ko kut ubbeeku kut ko kut bu fekkee nga tëju wala cat sonal la boo ko sangoo si jour bi incha allahu rabbi loolee day dañ ak nag nu mu la mën a jàppee cat bu fekkoon moo la sonal wala say mbir dafa taxaw nga sangoo ko léegi nga commencé yoraat xaalis say mbir commencé di am changement bu baax bu fekkee njaay mi dafa doxatul wala ngay liggéey la ngay liggéey gisatoo ci avancement tey jii boo ko jëfandikoo di nga gis avancement na mu meloon dana ko raw da koy dépassé rek waaye du dellu ginnaaw waaw comme ñoo xam ne dañu jekk saa mbir yi neex ba ci yàgg mel ni lu taxaw nañu wut rat gi wut sungufu xoos gi ñu boole ñoom ñaar jaxase mu jaxasoo ñu sangu ci lépp lay dindi ci yaram bu la neexee nga def ci xorom waaye ajiwu ko waaw ajiwu ko moom nii rek dafa doy waaw nga sangoo bañul duus bañul ki koy sangoo am sobe ak naan damay sumay sangu damay sol tubéy nangam wala man loolu ci yéen laa ko dooree dégg luy sangu sol tubéy sangu kay boo solee tubéy kan mooy sangoo saabu di sol tubéy wala sol woddoob sa déedéet ajuwu ko sangay sangu simeekul ba set nga dugg ci toilette bi nga sangu ko na nga ko war a sangoo nga sotteeku ndox mi lépp daanu ci suuf dégg nga génn sol sa yére dem doxi ci sa soxla bés yi ci gën nag mooy boo ko mënee tàmbali lundi mbaa nga tàmbali ko jeudi ndax man ñi ñaari jour yooyu lañ ko daan sangoo ne lundi ak jeudi waaw boo ko mënut a sangoo lundi bi ak jeudi bi moom bés boo ko tàmbali fexeel daal bés bi nga koy tàmbali mu doon lundi wala mu doon jeudi waaye bu fekkee loolee nag mu doon farata ci yow boobaa bul xool jaxaseel rek heure booy sangu rek nga def nii moo xam lundi la moo xam jeudi la waaye jour yooyu yëpp incha allahu taala dana ko dox lii nag sangat gii nag ma ci defar ba noppi am na borom léegi daa am koo xam ne ci kër gi sangat gu ma liggéey vidéo ba noppi nee na ma màcce nag moo tax xaam sotti ko sugu si yëpp mbir mi gën a mën a saf dégg nga su ko defee moom mi nit ki bu koy jëfandikoo dana am ubbiku ci wàllum wërsëgam te it bayre dana ko yomb lool luy jëflante nit ñi incha allahu rabbi kii décanté situation la mooy tey jii man mun ma la cee waxal li muy def yëpp en 100%. waaw ndax tey lu ma la ci misaal rek am na lu ma baax waaw moom day décanté situation bu baax a baax même ki nga xam ne ay mbiram dafa commencé dellu ginnaaw wala ak yàqute jëm ci wala tey jii ay noonam dañ ko suba nag dinaa ñëw ci wàllum lii tax say noon du ñu mën ci yow dara wala seen jëf yi day géey mooy jëf ji ñuy jëf ci yow incha allahu taala du sotti suba naa ci ñëw waaye dinaa fexe indi leen kaaraange boo xam ne képp koo xam ne mu ngi ko jëfandikoo si diggante ak noonam day raw ay noonam rek waaye duñ ko dab mu ko du ci benn côté tey say noon buñ la dabee rek ngeen tolloo doole wóor dégg nga am na ñoo xam ne nag tey jii àdduna dina sosu ba ni àdduna di jeexee duñ la bëgg loolu jarul di reefee sax waaw kon léeg-léeg nit jël décanté situation wala di aaru ngir ay noonam bañ koo sono wala bañ koo yàqal du daa soxor wala da leen a bëgg noonu wala dafa bëgg xeex déedéet waaye dafa xam yenn nit ñi nga def loolee mu gën nga ñàkk koo def dégg nga waaw kon yàlla nañu yàlla musal ci say noon jekku la waaw yàlla nañ ci yàlla musal te musal ci mboolem julli am ñoo xam ne duñu mës a bëgg te yii dee leen fexe di ko jëfandikoo lii même gone goo xam ne tey danga si door a jot ci vidéo yi deel teewlu ngay jëfandikoo ndaw ñi dee leen sangu yii la fi mag ñi bàyyi nit ki bu koy jëfandikoo incha allahu taala dana am ubbeeku bu bér waaw dee leen teewlu bu baax incha allahu taala chaque jour dinañ fexe incha allah suñu kéem kàttan am nañ yéene gi indi vidéo yoo xam ne mën na jariñ képp ku ñuy teewlu te di ñu doyloo ndax yii bëri na njariñ torop te bëgg nañ ñëpp di ci jël di ci jëfandikoo vidéo yi nag du am heure dugg mën naa koo dugal suba gi mën naa koo dugal guddi gi waaw ndaxte xale yi man damay woo rek ne leen ñu dugal
waaw léeg-léeg nag mun bi may fàttee woo xale yi waaw may fàttee woo xale yi ndax damay xat loolu bu njëkk nag loolu dafa amoon gone gu daan ñëw di ko gérer waaye léegi gone yi dañoo xaw a am distance tuuti ñoom bu ma defee vidéo rek dañuy ñëw jël si ko def seeni kii ak yooyu waaye léegi moo tax mënatuma léegi si vidéo yi di leen wax ban heure ñoom moom mën naa ne leen dugal leen rek ñoom buñ noppee li ñuy def te xale yi xam ngeen du ñu nelaw heure du ñu tëdd heure dégg nga incha allah yal na yàlla barkeel def tawfiq ak xéewal ba suba incha allah jërëjëf mu jàmm